للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di jottali kàdduy sëriñ bi. sëriñ bi mi ngi ñuy nuyu ci ndigalul sëriñ Abu Baraka moom it mu jële ndigal ci a Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na leen fi yàlla bàyyi te wéral leen. sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel ñépp ak fu nit mën a nekk ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moo nu fi dajale muy bis bi màndargaal matuk weeru koor. yàlla na ko yàlla delloosi ay ati at te fekk nu fi. nee na nag am njàngat akuk waar am na foofu ndax ci fan yu néew ci ginnaaw ñi ngi waxi teeru weeru koor. yàggu dara ñi ngi nii di tàggoo ak moom yàlla na nu dëddoo jàmm te doon suñu seere bu ëllëgee. loolu nag lañ cay jàngate mooy kon am na weer woo xam ne jóge na ci sunu dund te du dellu si waat. bëccëg yan doon woor di jéem a dundal guddi ya amoon nay coono waaye yàlla na ko yàlla nangu. te kat ñu xam ne bis ya moo jàll waaye yool ba moom daf ñu fay nekkal ba faw. yàlla nañu ko suñu borom dencal fu yàq du yegg. muy weeru barke di weeru ngëneel di weer woo xam ne ña ca def seen waxtu def ca seen kem kàttan na leen wóor ne sëriñ bi bind na ci ay mbindam ne lu bari ci li ñu doon wut bu ëllëgee yàlla dana leen ko fulal ba kudul ñoom man leen a ñee. waaye sëriñ bi nee na it ña ca dese woon a dox ay jéego it nañ xam ne àdduna jeexagut ginnaaw weeru koor mi ngi fi. nañu yeesalaat tuub te fas yéene li ci kanam fu ci joxoñu suñu borom féete mu bañ noo raw. ñu bañ naa ko rek ne weeru koor jàll na kon lu baax jàll na waaye yañ ca nekke woon muy xañ suñu bopp lekk ak naan ci bëccëg bi lépp ak yam yi àndal yépp tam dagan guddi ya waxtu yuñ ci waroon a for bët ñu taxaw ko te yàlla tax nee na kum rawit mën naa tuub dellu ci suñu borom xam ne moom mi santaane woon ba fii mu nekk mi ngi fi. bu kenn naa ko ne daal gaa yi jël nañ yëf ya dem nañ. moo wax ci alxuraan ne yow yonent bi waxal jaam ñi ne leen lu leen weesu woon ci fu ñu waroon a amee lu baax bu waxtu wa jàllee bu mu tax ñu naagu ci ne lu baax jeex na nañ tuub te fas yéene dabi ko rek. qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. bokk na nag ci mandarga yi ñi xame ne koor nangu na doonte yàlla moo yor nattukaay ba suñu sawar ci jaamu yàlla gannaaw koor gi. kenn ku ci nekk lam doon def ci lu baax ci weeru koor gannaaw bu digganteem ak boroomam jàllee ci woor ko yu baax yam doon séq ak jaame yàlla yi it na xam ne yàlla moom ko doon séqal te di ko jaarale ci jaamu yooyu yàlla mi ngi fi te mi ngi nangu ba fii mu nekk nañ ko gën a wéyal. mu mel ne daal ni mu ko waxee su ma ko déggee mooy weeru koor day mel ne ndóbinu boo xam ne boroom da koo sol ba mu fagg bi mu duggee ci weeru koor nag mu gupp ko ba mu set wécc mu fudd ko ba mu tàlli rikk nay xool fa muy teg tànkam di fa dox di fa jëm ak bu bëggee jekki it mu xool fa muy jekki ba xam fu méngoo la ak ndóbinoom boobee waaw wala déet. sëriñ bi it mi ngi ñuy dénk ne bokk na ci doxiinu gaa yu baax yu jëkk ya bis bu mel ni su ñëwee
ñu feeñal ko seen mbégte lool seen diggante ak seen moroomi jaam yi kenn ku ci nekk fexe ba ñi la gën a jege ci njaboot ak i dëkkandoo kenn ku ci nekk yëg na yow mii kat tey wute na ak démb ci wàllug fas kanam wàllug tëj sa kanam wàllug aw waxin ak wàllu ab jëflante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yërëm leen ñi ci kaw suuf ka ca kaw asamaan yërëm leen yarhamu man fil ard yarhamkum man fis sama kon tey bis bu mel nii bisub jéggalante la bisub baaloonte àq la te ku bëgg yàlla jéggal ko dugg ci fukki fan yu jëkk yi ci weeru koor bi ak yi ci dégg beeg yu mujj ya na fab jéggale ak jéllale def ko muy matt goo xam ne gii fu mu jëm làng-làngee ko yóbbaale ko fa nee na it ñu gën a góorgóorlu fexe ba li alquran wax ne ahsin kama ahsana allahu ilayk kenn ku ci nekk lam yor ak fànn gu mën a doon mu xam ne yàlla mooy joxe te day dénkaane rek mayewu dara day able su ko defee lam ko abal diir ba mu koy yor mu fexe ba fa mu bëgg a mujj ak yàlla bu ëllëgee mu jaar fa ak jaame yàlla di jokk ku ko dog di jox koo xam ne dimb ak kus néew da koo laajoon mu xañ ko waaye di jégal ku ko tooñ tey dox ci diggante yi bokk yi nga xam ne ay ñagas-ñagas daa dox seen diggante fasilu man xataakum wa utu man xaramakum waafu an man zalamakum wa aslihu data baynikum wa aslihu bayna axawaykum ñu jëlee ci abu hurayrata radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub altine bu nekk ak bisub alxames yàlla dafay ubbi bunti aljanna yi fas yéenee jéggal ñépp te aljanna njéggaluk suñu borom moo fay dugal nit nee na nag njéggalam googu ubbi na bunt yi jéggal ko ba mu des ñaar koo xam ne daa wutal yàlla ku dend ak moom ci pas-pas ci wax ak ci jëf yàlla ñu ci yàlla musal muy benn kooku moom yàlla taxul mu ubbi buntam yooyee ka ca desit mooy koo xam ne digganteem ak mbokkum jullitam ak mbokkum dëkkandoom daa am lu fa dox loo xam ne kenn mënu koo lijjanti kooka nag yonent bi neen yàlla day wax ne bàyyil ñaar ñee bañ defaroo saa bu ñu defaroo bunt yi ubbiku na ngir saa bu ñu bëggee dugg tuftaxu abwaabul jannati yowma al isnayni wa yowma al xamis ni bis ni tey fa yuxfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kaana baynahu wa bayna axihi shaxnaa fa yuqaalu anziru haadayni xatta yastalixaa yett yoon la ko wax anziru haadayni xatta yastalixaa anziru haadayni xatta yastalixaa sëriñ bi it nee na bu loolu jàllee ci jëflante yi nga xam ne gën naa yaatu ci ab diggante muy koo xam ne daa yor lool mbooloo mi da koo soxla wala mbooloo mi bokk ko dénk ko mu fexe ba lam warloog ñoom leen lu ci nekk bu waxtu wa jotee mu sabab lu ko bu yàlla bu sottee mu xam ne loolu la waxante woon ak kooku bu sotti wutit kooka ku mu ko siqal xam ne jéem na ko def na ca kem kàttanam yàlla mi sottal moo ko sottalul waaye daal bu mu fas mukk digganteem ak moroomi jaamaam yi lu mu narta def sëriñ mag bi daa am ko ko doon tàgg ne ko loo wax def ko mu ne ko yàllaa ko man waaye du ma wax lu ma narta def sëriñ bi ne nañ jàng bind boobu bu baax a baax mooy fi suñu borom di wax ne wa man awfa bi ma aada alayhi la fasanuti ajran azima ci tënk daal sëriñ bi nee na ñii jàngale nañ ñii waare nañ ba tàyyi ba lii leer lépp ñu war caa jëm bari na ñu dugg seen bopp li nga xam ne wari su fa jëm dugg seen bopp diggante bi nag di ay ñugu daa mel ne fi la nit ñi bëgg a toog jëm bu kenn xamut nee na nag ku toog ci ñugu yooyu muy xamut ku koy xool doo xam ci lu leer la nekk wala lu lëndëm la nekk lëndëm ak leer rek moo fi nekk nit day ne ci leer gi wala mu ne ci lëndëm day ne ci ker wala mu ne ci aw naaj te bañ a nekk ci li ñuy wax ci nguñ tàngaañ du ker du naaj ndax yonent bi sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk foofu daa mel ne ku yor ak jur di ko sàmm ci wetu aw lew mooy ab tool su farluwut lool jur ga kenn ca ñoom rek mën naa wadd na dagaj ca tool ba na ci cappit sax su boobaa it duñ ko laaj jur gi waaye borom jur gi lañ koy laaj moo tax kenn ku ci nekk na tàmbalee ci ak njabootam fexe ba
di waxtaan ak ñoom di leen leeralal di leen jàngal li ñu war a def ak li ñu warut a def te bañ a fexe ba ñu dugg ci yi nga xam ne ci nguñ cangañ la du ker du naaj ndax nee na kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw lumb ngi ci nit woo xam ne su jagee lépp jag waaye su melee ne nit buy dem day yóbbaale yaram bépp te mooy ab xol kon sëriñ bi ne nañ fóot xol yi te fas ko yéenee dugge ci ndigali suñu borom yi te fexe ba bu ñu suñu borom seen mukk fu mu ñuy tere te moytu ci ngiñ cangañ yooyu nga xam ne du ker du naaj te rafetal yéene yi te defaraat diggante yi te fépp fu mu dégg diggante nit ak mbokkum jullitam wala mbokkum dëkkandoom mu dox jéego yam ca man sëriñ baa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp kenn ku ci nekk tànk yi mu fi ñëwee ak yemi delloo yàlla na ko suñu borom def tuyaaba te may ñu fekke wat déwén ak déwén ak déwén ak déwén muy lim bu yàlla rek xam fa muy yem te lañ ci jot a defee ku si néew yàlla na ko yàlla nangu di moom ci boppam nag moom sëriñ bii di yëkkati ay kàddu yu ñaan di ko jëmale ci sëriñ Abou Baraka ak Cheikh Mahamadul Muntaxa ak mbooleem jullit yëpp kenn ku ci nekk yàlla may ko ak wér may ko ak tal ba kenn ku ne lam yéene doon ak lam jëfagun doon asakay lam yéene te yàlla mën la ko di ñaanit li nawet bi nga xam ne moom la ñuy jub yàlla na ci suñu borom yàlla nañu suñu borom tin ci barkeb sëriñ bi def ko muy nawet bu teel bu barkeel boo xam ne du ànd ak benn yàqu-yàqu tudd na nawet bi waaye mbooleem lu waay di liggéey it yàlla na dugg ci biir loolee bu dee liggéey bu dagan la sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ni mu ma ko waxe woon nag sama làmmiña sama xel a neexul ba ma mën koo jàpp sama làmmiñ setut waaye dañ doon feeñal yéene te ndigal boo mënee defal boo mënuti jéem a la def lu ci jub lu nekk ci moom la lu ci mel ne nit man nangu naa ko nañ ma ko jéggal sëriñ bi ñëpp ñu ngi la ñaan nga yàgg fi te yàgg a jiite njaboot gi te njaboot gi it yàgg a topp ci sa ginnaaw la sëriñ ba waxoon amoon na ndigal ci saa su ne ma di ko fàttali ka ñëwoon ci sëriñ Fallilu Mbakke ne ko dama la yittewoo mu ne ko cig wéet wala cig wéttaliku mu ne ko yaar yëpp la mu ne ko bismillah mu ne ko dama topp borom barak bi muy Cheikhul Khadim ba gisatuma ko ma ñëw ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko mu ne ko nga ñëw tey ngir lan mu ne ko fas yéene ànd ak yow lu yàgg a yàgg mu ne ko lu yàgg a yàgg yooyu nag bu mu dàkk yow def ko wel kon sëriñ bi bu la soobee nga seet ña nga ko war a jàllale waaye ñun ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lu yàgg a yàgg a yàgg a yàgg te saa boo xoolee it seen njaboot gu ñuy dox topp ci sa gannaaw te nga ñaanal njaboot gépp ak fu ñu mën a nekk liñ xam ci yéen mooy ñëpp ak njaboot nga leen jàpp kenn ku ci nekk lu mu bëgg a def ci lu baax xol baa nga fa na fa mën ba nekk ak fu waay mën a nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah للمصطفى نويت ما يجدد سنته